أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته ومن والاه. يا حمة الشيخ أعذر لنا بهذا المعذر، فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. mbokk yi ñu ngi santaat yàlla beneen yoon di julliwaat ci yonent yàlla muhammadin alayhi salaatu wassalaam. di am mbégte lu rëy ñëwaat pour séddoowaat sëriñ bi nga xam ne tey bëgg nañ koo séddoog mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ak fuñ mën a ne, nga xam ne baaxoo nañ ko ci fan yi di ko weccante ak nit ñi, te loolu yépp muy gëstu mbaax ak xeeñcu mbaax képp. mu mel ni suñu darsub démb bañ ci tàqale ko ak sëriñ ba ñu ngi waxtaanoon ci li nga xam ne ni mooy njabootu maam alxaaji Muxtaar Ture radiyallahu anhu. mu mel ni fàttali woon nañ la ne maam alxaaji Muxtaar mu ngi amoon lu toll ci 20 bant ak benn. ci biir 20 bant ak benn yooyu waxoon nañ la ne juróom yi ay jigéen lañu, waaye ci biir 20 bant ak benn yooyu am na ci ñoo xam ne dund nañ waaye seen at ya dafa teel a gàtt lool, waaye am na ci ñoo xam ne moom dund nañ ba dund gannaawam. loolu yëpp bañ la ko nettalee wax nañ la ci lenn ci ay dëkk yi nga xam ne ni jaar na fa, mooy gannaaw ba mu jógee fa nga xam ne ni mooy ca njàngaan ya ñibbisi. waxoon nañ la ne jaar na fi nga xam ne mooy kër Sàmba. gannaaw ba mu jógee kër Sàmba jaar na fi nga xam ne mooy Faalifa. gannaaw ba mu jógee Faalifa jaar na fi nga xam ne mooy kër Bakka Baafin. ba mu jógee kër Bakka Baasin itam ñëw na ci dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Payoma, ci ak diisoo goo xam ne diisoo woon na ko góor googu ñuy tuddee Musa Ture. gannaaw ba mu jógee Payoma itam jaar na fu ñuy wax Koyel, te Koyel mu fa doon gëstu ci benn góor guñ doon wax Cerno Alfa Seydou Dem. gannaaw si gi delluwaat na kër Bakka Baasin wala delluwaat na Payoma. noonu itam la waajee pour dëgmal armal yoonam wi nga xam ne mooy njaay njaay. lu jiitu loolu am na fu mu doon wër ci benn gent ba egsi fa, nañ ko ca tabaxale ci benn bés lu tollool 7 néeg. loolu yëpp nettali woon nañ la ko démb. gannaaw si gi itam wax nañ la itam nag jógee foofu nag waaj armal pour ñëw njaay njaay. ñam àndatoon ci ay mbokkam ak i ay taalibeem ak i jege ñaaleem ñëw njaay njaay. wax nañ la itam ne ba muy ñëw njaay njaay jógul rek destination am nekk directement njaay njaay, waaye dafa am fu mu jaar. waxoon nañ la démb ne la yoonu Caryaag wi la jaaroon, jaar dëkk bu ñuy wax Mbudaay Séeréer, jaar njafe-njafe, jaar Sookoon noppalu tuuti, ñëw Njongoon. gannaaw si gi mu ñëw Leeraan Kuli. noonu la ñëwee fi nga xam ne mooy njaay njaay Séeréer. ba mu wàccee njaay njaay Séeréer nag coroon góor googu ñuy tuddee jaraaf Kuli Saar moo ko dalal. gannaaw si gi jaraaf moomu ànd naag moom dem ci buuru Njooñik bi nga xam ne moo tuddoon Jéen Biram Kumba Njaay, nga xam ne moo nekkoon ci gox bi doon fi àttee. bañ demee itam nag mu wax jaraaf Kuli Saar ne ko góor gi nga àndal da àndal ak moom gannaaw bañ waxtaanee ba noppi, demal daggal ko ci àll bi fu ko soob, te bu ko conditionné ci dara. bu ko wax ne yemal fii, bu ko wax ne jaaral fii, lu ko soob na ko dagg ci àll gi. noonu la ñëwee nag daal di tànn fii nga xam ne fi la dëkk bi tollu tey di njaay njaay, mu gor ko def ko muy tàpp waayoom. dëkk boobu nag di njaay njaay fa la ne ba nim génnee àddina itam foofu lañ ko denc. waxoon nañ la itam démb ne la ba mu ñëwee njaay njaay ci 1900 fi la nekk ba 1907 mu waaj pour jéem a dem Màkka, waaye ca at moomu yàlla dogalutoon mu mën a dem. kon ba mu ñëwee ca atam juróom-ñaareel sa la waajoon pour dem Màkka, waaye yàlla dogalul mu mën a dem. waaye ca at ma ca topp di 1908 sa la waaje woon nag dem Màkka. waaye ba muy dem waxoon nañ la démb ne la mu ngi àndoon ak góor googu ñuy tuddee Alaaji Moussa Sall. Alaaji Moussa Sall moom la àndaloon, moom mu ngi dëkkoon Sabax. ñoom ñaar ñoo ànd nag jaaree fi nga xam ne mooy Banjul. lu tax ñu jaaree Banjul it waxoon nañ la ko démb
ne la Banjul jamono jooju moo gënoon a yomba jaare parce que anglais ya fa newoon ñoo ëppoon maslaha ci tubaab yi nga xam ne ñoo newoon fii ci réew mi te nekkoon fi noonu la jaaree nag dem Màkka ba yàlla dogal muy ñibbisi waat ca 1909 googu mu ñibbisi nag nga xam ne fi la yegg si waat njaay gannaaw ci biir loolu jaar na Faas googa mu jaaroon nag waxoon nañ la keroog la ca juddoo ak lam fa jëlee ak bam ñëwee góor yim jaar ak lam ca am ci diggante maam alaaji Abdoulaye Niass ak diggante Seydil Haaji Malick Sy radiyallahu anhuma bam ñibbisee nag nee na diiran mu nekk ci 1908 ak 1909 pour defi ajam nee na dem bi ak ñibbisi bi làq na lu toll juróom-ñeenti weer ñibbisi na nag 1909 mbokk yi ñu dëlante woon na tey nag ne suñu sëri caab tey danañ ci nettali histoire boobu ñuy tuddee histoire Bolokaar nga xam ne mu ngi nekkoon ci 1914 nga xam ne boobu bam sancee njaay ba am fukki at ak ñeent si la xissa boobu xew ñu koy tuddee xissatu Bolokaar buñ ci noppee danañ waxtaane itam nag ci diiran muy jaar ci dëkk yooyu ñu nettali woon la ana taalibe ya ko ca topp te loolu yëpp njàngalee taxoon nga xam ne mooy école am gannaaw si gi itam nag bam sancee njaay daara ji nga xam ne ni nekkoon na fi jumaa ji nga xam ne samp na ko fi ñan la ca samp nga xam ne ñoo ko doon jiite ba waxtu wa nga xam ne sa la ustaaz di bindee téere bi imaam yi jaar ci jàkka ji yëpp incha allahu soo ñu toppee ci ay minutes yu ndaw danañ la ko nettali xissa boobu nag ñuy tuddee xissatu Bolokaar ñu wax la ne mu ngi amoon ci 1914 nga xam ne booba maam alxaaji Moxtaar mu ngi sañ ci njaay ba def lu toll fukki at ak ñeent nee na boobu nag ba muy ñibbisi ca aj ga ci 1909 nee na di ñibbisi ci dëkkam ak ci place bi nga xam ne moo ko sancaloon boppam ngir jàngale nee na siiwam daf ci commencé woon di am doole maanaam nit ñi gën koo xam turam gën a yokk waaye ay nit di ko ñëwal ci gox boo mën a xalaat pour jël ci moom xam-xam waaye am na ñoo xam ne jël si wuñ ci moom xam-xam mais bu ñëwee tabe la ñuy ut ci moom ngir lum leen jox ñaareel bi itam am ñoo xam ne dañ ko bëgg rek te yàlla tax ñëw rek di ko xool di delluwaat loolu yépp yàlla may ko mbokk yi lii nag bu la ko yàlla joxee sa noon nekk ak yow ci gannaaw kër gi du ko neex loolaa waraloon xissa bi ñu war a nettali ñu koy tuddee Bolokaar ndaxte jamono jooju tubaab yi fi nekkoon bépp sëriñ boo xam ne mu ngi fi woon pour mën a taal mbooloo moo xam ne ëllëg mbooloo ma bu sottee dana dal ci seen kaw te ñoom it bañ fi nekk dafa am benn agenda buñ tëraloon ne réew mi loolu lañ fi bëgg a nekkee pour bëgg a def nit ñi faux musulman agenda boobu ñu tëraloon nag pour def nit ñi faux musulman bu fekkente ne ci seen wet am na keneen kuy tabaxaat pour def nit ñi al muslimul xaqiqi su boobaa ñaari way jàkkaarloo yooyu dana am kenn ku ci arrangé wul morom ma kon kay looloo tax maam alxaaji Moxtaar kilifa français yim jàkkaar lool maam alxaaji arrangé wul leen ndax lim war a tabax bu ko tabaxee ñoom seen lépp dana fay ndax kuy tabax caaxaan ak kuy tabax dëgg duñu am mukk ba pencam yàlla si lañ nag daal di ooloo maam alxaaji Moxtaar ci brigade bi nga xam ne moo nekkoon fële ci Foundiougne te buur ba fa nekkoon ñu ko doon tuddee Bolokaar moo oolu woon maam Moxtaar oolu ko pour laaj ko mbiram waaye laaj ko mbiru mbooloo xam ñu ne bam demee maam alxaaji Moxtaar dem radiyallahu anhu bam demee mu koy laaj waaye lu jiitu loolu ñu ne àddina bi wala tund wi yëpp bañ yëgee ne maam alxaaji Moxtaar convoqué nañ ko Foundiougne àddina bi yëpp fa lagg nag daal di dem Foundiougne fekk ji ko ñii fa lañ fekk maam Moxtaar ñii maam Moxtaar fa la leen fekk ci buntu gendarmerie ba di saafu wanteeg moom di nuyu wanteeg moom du nemmeeku wanteeg moom ndax buur ba itam lam décidé woon ak lam dogu woon mooy def ne moom lépp loo xam ne yëngu-yëngu maam alxaaji Moxtaar la moom dana ko dakkal ba dootul yëngatoo ci dara ba lépp lu mu war a def moom dana ko arrêté ba moom dootul fi liggéeyati dara loola nag ñàkkul ne xëy na benn déggin la woon rek bu mu amoon boo xam ne nettali nañ ko ci góor gi te bil xaqiqa lam déggoon dara amu ci
ba mu ñëwee itam nag ñu ne dafa njëkk a laaj loolu, waaye lu jiitu loolu dafa am benn sëriñ daara boo xam ne moo fa nekkoon buñ doon wax Tafsir Ndumbe Siise. ñu ne ci jamono jooju moo nekk imaamu Foundiougne. ñu ne ba mu déggee ne maam alxaaji Moxtaar oolu nañ ko Foundiougne rek moom dafa njëkkalante dem ca gendarmerie pour fekkee ji jataay boobu, waaye itam nag pour wax bolokaar lan la xam ci maam Maxtaar radiyallahu anhu. ndaw ku baax sa nawleb sëriñ daara ñu nar koo tumurankeel nga njëkkalante dem ca ko nara tumurankeel nga wax ko kan mooy kooku. ndaw mbaax. mu ne ba mu ñëwee ci moom it mu wax ko lim xam yépp ci maam Maxtaar ne ko gis nga góor gi nga oolu góor la gu màgg a màgg a màgg te ngënee lamit ci biir tund wi nit mënee su koo wax. te li lay doy ci ngënee la mooy keroog ba mu laggee ba ñëw fii sanc fi tax na olof yu bare bari fekki si ko fii, ndax lu jiitu moom olof amutoon fi, waaye bi mu ñëwee ba ci dëkk bi nag sanc si fii la ko ay olof yu bari nag daal di ñëw fekki si. loola nekk ndëkkandoo gu baax. ñu ne itam nag maam alxaaji Moxtaar waa ji laaj ko ba mu ñëwee ba agsi mu ne ko yow yaay kan? maam alxaaji Moxtaar ne ko man de jaam laa rek ci jaamu yàlla yi. ndeysaan. sama métier nag mooy jàngale alquran ak jàng alquran ak jàngale ko ak julli ak liggéey. lii de man mooy sama métier te ñi ma àndat itam lii mooy seen métier. ñu ne itam ci noonu gannaaw bi nga xamee ne Tafsir Ndumbe Siise waxtaan na ak bolokaar, ñu ne nag si la bolokaar nag daal di changé waat xalaat, wuute xalaat bu njëkk ba mu amoon mama yi nga xam ne mu ngay oolu sëriñ bi. nee na itam nag ci boobu am na koo xam ne moo doon tarjamaal li ñuy wax, maanaam li maam alxaaji Moxtaar di wax dafa am koo xam ne moo ko koy tekkil, mooy tekkil bolokaar li maam alxaaji Moxtaar wax. góor googu moom la ñu tuddee Buuba Baajel. Buuba Baajel bii nee na mu ngi bokkoon ci xeetu tukulóor, dëkkoon ca Bakel fa la dëkkoon. oustaz nee na Buuba Baajel mii doomam moo nekkoon docteur Baajel mi nga xam ne nekkoon na infirmier ci hôpital bu Sokone ci ay 19e siècle. nee na nag bi mu paree bolokaar nag biñ ko waxee lii ba pare nag xamatu ni muy def, daf ne Tafsir Ndumbe kaay yóbbu sa góor gi sa kër, ndax li nga ma wax ci moom sañatuma ko laaj dara. kaay nga yóbbu ko sa kër, ndax ni ma gis nit ñi di saafuwanteeg moom ak nit ñi mbëggeel giñ am ci moom, amatuñ ci moom sago. ñii di ñëw di ko nuyu si, ñii di ñëw di faslanteeg moom kóllëre, waaye ñii di ñëw ci moom di ko ziyaara. te fii yaatuwul, brigade bi yaatuwul, mënuñu di ko fi fanaanloo di ko fi yeewuloo. kaay nga yóbbu ko sa kër ndax moo gën a yaatu. su boobaa mboolem ñi nga xam ne dañoo bëgg a faslanteeg moom kóllëre fekk ko sa kër, ñi ko bëgg a ziyaare itam fekk ko sa kër pour saafuwante ak moom. ñu ne nag noonu la àndeek moom nag ñu ñëw fi nga xam ne mooy kër góor gi Tafsir Ndumbe Siise. fa lañ nekk nag te kenn jàppul maam Maxtaar. gendarme jàpp ko, police jàpp ko, buur jàpp ko. diiraamu nekk Foundiougne ci kër sëriñ daara la nekk, ci kër imam la nekk, di saafuwanteeg nit ñi, di waxtaan ak nit ñi ba waxtu ñibbi seem njaanjaay jot mu ñibbi si waat njaanjaay. kon éene ba bolokaar amoon mama yim koy ooloo, éene boobu amul ko ci moom, parce que lam naroon yàlla nax saayal na ay pexeem ba mënatula def la nga xam ne moom la njortoon a def. noonu nag la ñib see njaay nag continuer nag jàngale yi. ci biir nag xew-xew bolokaar boobu am na benn taalibeem bu ñuy wax Mouhamed Ndianko, moom it woyoon na ca woy wu rëy, woy wu bari. fam ko commencé woon ca matlaa ba mu ngi ko doon wax ne alhamdulillahi zil anaami kullihimi summa salaatu ala al muxtaari muxtaaru. waaye dem ba mu koy jeexal naan ko xafidahu llahu min sarri lkufaari wa min sarri nasara wa min sarri bolkaari wa birgaji suma gendarme wa alkaatihimi misaaluhum fi fasaadi kal bolkaari. noonu la ko jeexale woon ci xasida bi nga xam ne woyoon na ko maam Maxtaar. du ñàkk ne ay bés dinañ ci ñëw. mu ñëw nag continuer li nga xam ne loolu la mos a xam te mooy jàng ak jàngale. lal darsu bi di continuer jàngale yi nga xam ne ni mu ngi ko doon def. waxoon nañ la itam ne la ci biir dëkk yooyu mu jaaroon yépp nag jàngale rek la fa doon def.
kër Samba ga nga xam ne fa la nekkoon ci entre 1889 ba 1890 jàngale rek la fa doon def. gannaaw si gi faalifa gi nga xam ne fa la ko mbooloo mu bari fekkee faalifa googi tamit nga xam ne nee na fa li tolloog 1890 ba 1895 nee na moom it jàngale rek la fa doon def. ci faalifa googu la wax ne amoon na benn taalibe bu ko fa fekk buñ doon wax Cerno Ka mi moom mooy way jur wu góor alxaaji Ousmane Ka ca Sabax Njaayeen. gannaaw si gi nag jógee na foofu itam nag ñëw fi nga xam ne mooy Payoma nim nekkee Payoma ba nim ñëwee Njaay góor gi nag nee na ci biir mi nga xamee ne nekk na Njaay itam nag am na ay taalibe yoo xam ne ñoom ak moom a neexoon Njaay nee na am na góor gu ñuy wax Ndari Yaasin Touré sa Sabax moom it nekkoon na ak ki nga xam ne mooy Maam Maxtaar. ci biir taalibe yooyu nee na alxaaji Omar Sakho ca Sabax sa Fass Sakho nga xam ne mu ngi génn àddina ci 1947 nee na moom tamit bokkoon na ci taalibe yi nga xam ne Maam Maxtaar nekkoon na ak ñoom fii ci Njaay gannaaw si gi itam nag mu ne nekkoon na ak ki ñuy tuddee Laayin Sakho nga xam ne moo sañcoon dëkk ba la ñuy tuddee kër Laayin Sakho. gannaaw si gi itam mu ne am na góor gu ñuy wax alaaji Biraan Kura Géy nga xam ne mu nga dëkkoon ca kër Géy Yaasin mu ne ci taalibe maam alxaaji Muxtaar yi la woon. am na góor guñ doon wax Babacar Coor moom it nee na mu nga dëkkoon ca Medina Sàngaako nee na ci taalibe maam alxaaji Muxtaar yi la woon ne ak moom fii Njaay am na ci ku ñuy wax Ibrahim Sangab Touré moom it nga xam ne moo sañ ci fële ca Cooyeen Njombaato moom it ci góor yi nga xam ne ñoo nekkandoo woon ak maam Maxtaar la. amoon na kuñ ciy wax alxaaji Baabu Buri ca Tun moom it ci taalibe maam alxaaji Muxtaar yi la woon fii ci Njaay am na ci kuñ doon wax alxaaji Àndala Wilaan moom it ma nga dëkkoon ca Tun nee na moom it ci taalibe yi àndoon ak maam alxaaji Muxtaar fii ci Njaay la. amoon na kuñ doon wax Ilimaan Buri Wilaan moom it dëkkoon ca Tun moom it nee na ci taalibe maam alxaaji Muxtaar yi radiyallahu anhu la woon. amoon na ci kuñ doon wax Mouhamed Diané Touré Mouhamed Diané dëkkoon ca Tun moom tamit ci taalibe maam alxaaji Muxtaar yi la bokkoon. amoon na kuñ doon wax Aliou Diop nettali woon nañ la ko ne la Aliou Diop mii moo jàngal maam alxaaji Muxtaar li jëm ci balaaxa nga xam ne moom moo nekk wayjur wu góor alxaaji Omar Diop ca Njaayeen wala ca wàllaa dex moom it ci taalibe maam alxaaji Muxtaar yi la woon. am na ci kuñ doon wax tamit nag Baabu Diop nga xam ne moo doon magu Aliou Diop ca wàllaa dex moom tamit ci taalibe maam alxaaji Muxtaar la woon. Souleymane Cissé sa Patexe moom it taalibe maam alxaaji Muxtaar la waaye Mouhamed Ndanko Daraame nga xam ne mooy wayjur wu góor Sëriñ Baytu Daraame ca kër Ngatan moom it nee na taalibe maam alxaaji Muxtaar la. waaye góor googu ñu tuddee maam Julli Cissé ca Patijul moom it taalibe maam alxaaji Muxtaar la. Ahmed Loum ca Luumeen taalibe maam alxaaji Muxtaar la woon fii ci Njaay waaye góor gi Moussa Ka ca Tuubaa nga xam ne danañ ci ak ci xasida yi nga xam ne woy na ko maam alxaaji Muxtaar. Cheikh Moussa Ka nag ku ko wax ci yoonu murit xam nañ ko muy góor gu rëy gu mënoon a woy doon woy si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu moom it nee na ci taalibe maam Maxtaar yi la woon nee na incha allahu wéyam danañ ci yegsi. waaye Ali Samba Padaan moom it nga xam ne mu nga dëkkoon ca Moori Bawol moom it taalibe maam alxaaji Muxtaar lañ woon. waaye itam nag borom xasida bi ñu waxoon sànq nga xam ne moom la ñu tuddee Bolokaar moom it taalibe maam alxaaji Muxtaar lañ. Moussa Goy sa Jolof taalibe maam alxaaji Muxtaar la woon ci Njaay Mouhamed Gayit ca Jolof taalibe maam alxaaji Muxtaar lañ. Ali Yaasin Cissé ak Mouhamed Ndiaye nee na ñi ñëpp nag ab lim la bu tuuti boo xam ne wax nañ la ko ndax jotaay bi mënuñ laa tënkal ñëpp ñoo xam ne jaar nañ ci daara ji bañ nekk ak ñoom fii ci Njaay waaye nee na ñi misaal la ca. si biir mi sampu daara ji nag sampaale li nga xam ne mooy jumaam ji ndax bam ñëwee rek la ko njëkk a def nag lam njëkk a def mooy masjidan muqayyaman. loolu nag dafay dëppoo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon keroog ba mu gàddaayee Màkka jëm ci Medina. keroog ba muy agsi ñëpp dalal ko jël bagaasam ñu wàccee ko Abul Ayyub al Ansaari bokkoon ca ña nga xam ne ñoo yoroon bagaasam bagage yooyu nag bañ ko jëlee ñu ne gëléem ga mu yéegoon
dafa doxoon ab tuuti gaa yi nar a jàpp gëléem gi mu ne leen bàyyi leen ko ndax gëléem gi dañ koo digal gëléem gi dox aba si ab benn digg mu daal di tëdd yonent bi ne fii mooy jàkka ji gëléem gi jógaat dox tuuti tëdd jooy jooy yu métti mu ne fii mooy doon xabru bi sa lañ ko aménagé nag fekk place boobu ñaari jirima ko moomoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jënd ko ci ñoom sala tabax jàkkaam joojale nga xam ne mujjoon na di fa jullee waaye itam nag rawda ba nga xam ne ba mu génne àddina ca biir néeg la Aïchatu fa lañ ko denc itam nag foofa la ne nee na maam alxaaji Muxtaar nag ba mu ñëwee moom it la samp jàkkaam ji fii mu ne mu wax la ne jàkka jooju maam alxaaji Muxtaar samp fii ci Njaay Njaay nee na mooy première jàkka joo xam ne samp nañ ko fii ci diwaanu Njóoñik ndax lu jiitu loolu jàkka neexu fi kon jàkka jiñ samp Njaay Njaay mooy première jàkka joo xam ne samp nañ ko fii ci diwaanu Njaay Njaay jàkka jooju nag mujj nekk nag jubluwaayu mboolem jullikat yi ak tuddukatu yàlla yi fuñ mën a ne waaye mujj nekk place boo xam ne itam nag mboolem tijaan yépp dañ fa daan dem pour jéem a joxe seeni wazifa di fa def xadaratul jumaa ak mboolem xeetu jaamu yàlla yoo xam ne daan nañ ko def jàkka jooju moo daan place bañ ko daan defee jàkka jooju nag ña nga xam ne samp nañ leen ca ñu nekk ca ay imaam nee na ka ca njëkkoon moom lañ doon tuddee tafsir Hamadi Jaago mi nee na moom lañ njëkk a samp mu nekk imaamu juma wala jàkka ji nga xam ne sampoon nañ ko fii ci Njaay Njaay gannaaw si gi itam mu ne samp nañ tafsir Omar Sakho moom it mu nekk imaamu ratib fii ci Njaay Njaay nee na gannaaw si gi itam nag samp nañ ko ñuy tuddee Serigne Jamata Touré moom it mu nekk imaamu ratib gannaaw si gi samp na Hamadi Kumba Cissé moom it mu nekk imaamu ratib gannaaw si gi samp na Xuseynu Cissé mu nekk imaamu ratib nee na ginnaaw si gi nag la doomu maam alxaaji Muxtaar bi njëkk a samp imaama di Mouhamed Jee Touré nee na mooy doomu maam alxaaji Muxtaar bu njëkk a samp boo xam ne yelloo na imaamatu fii ci Njaay Njaay nee na gannaaw doomam jooju di Mouhamed Jee Touré itam nag beneen doomam ju ñuy wax tafsir Omar bun Mata moom tamit samp nañ ko mu nekk imaamu ratib gannaaw si gi Omar Caam moom it samp nañ ko mu nekk imaamu ratib fii ci Njaay Njaay gannaaw si gi Habibu Mata moom it samp nañ ko mu nekk Njaay Njaay mu nekk imaamu Njaay Njaay gannaaw si gi nag Ahmadu Muxtaar mu mag waxoon nañ la démb ne la góor gi dafa amoon ñaari Ahmadu Muxtaar kii ñu naan ko Ahmadu Muxtaar mu ndaw keneen ko ñu ne ko Ahmadu Muxtaar mu mag waaye Ahmadu Muxtaar mu mag nag nee na moom it samp nañ ko mu nekk imaamu ratib fii ci Njaay Njaay nee na ginnaaw si gi nag samp nañ alxaaji Yuusufa Mata alxaaji Yuusufa moom it nekk na ki nga xam ne mooy imaamatu fi yor imaama gi fii ci Njaay Njaay mu ne gannaaw bay alxaaji Yuusufa mii nag nee na lañu samp nag asayidi Muhammad Sey ibnu Habibu Mata ibnu alxaaji Muxtaar nee na moom nag moo nekkoon imaama gi banni paa bi di bindee téere bi nee na Muhammad Sey Touré moo nekkoon imaamu Njaay Njaay waaye ñu nit baw tey jii ñu koy nettali itam mu ngi dund ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla fiq aw fanam ba mu gën a yokk yaa rabbi allahu tam yàggal ko ci kanam mbooloo mi ak ci njaboot gi yépp nee na ñii nag lu tollool ci fukki imaam ak ñaar nee na ñoo nekkaale ñi nga xam ne ñoom lañ samp fii ci Njaay Njaay nee na lii nag la histoire nettali ci ñi nga xam ne méngoo nañu imaam ak Njaay Njaay gi ba waxtu wi ñu ngi ñaan yàlla ki fi des yàlla na ko yàlla yokk wér te yàlla gën ko may fan wu gudd wu ànd ak wér yaa rabbi allah ñu jiitu ñoom tamit ñëpp ñu ngi leen di ñaanal te di leen yaakaarloo yërmande yàlla yal na yàlla jox leen ko kon yóbbal bi tey fii lañ ci fas yéene yem bu subaak jàmm ci kàttanu yàlla danañ ñëw nag wax ci ni maam Maxtaar radiyallahu anhu lan moo doon jikkoom ak nan la fi nekkee ba nim génne àddina ak yaqew ca ba muy génn àddina ak ka ko sang ak ka ko jullee ak ñaata at la am ba muy génn àddina inchaa allahu foofu la ñuy tëjee nag li nga xam ne mooy suñu yóbbalu ziyaaraat yi di ñaan yàlla yal na yàlla nangul ñu yal na yàlla def ci ñun dégg ak topp li ñuy waxtaanee yépp nag xeeñcu mbaax ak bëgg lu baax a tax ñu koy wax ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla may ñu ci seen barke bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa Njaanjaay barakaatu. fii ci leeru jamono.